waxi sëriñ bi ci café ak attaaya. sëriñ bi nee na café ku ci naan ab kaas am nga tuyaa bay tubaab yépp buñ jaamoon yàlla. bu dee attaaya àngali yépp buñ jaamoon suñ borom. loolu sëriñ Saalihu moomu ko nettali. taalibe yi mas nañu ko laaj ku bëgg sa café nu muy def mu ni boo koy tàngal loo def da ngay wax bismillah. boo demee ba war a segg nga tari lii tiflu ko ci sunguf sa door a segg te mooy fatiha ak tàmbulib suratul baqarati ba ca wa ulaika humul muflihun. sëriñ bi daana ko tàngal ci loxo boppam mën nañuy sax dawu ko deflu. sëriñ bi daana digal kuy attaaya lu muy def boole ca bismillahi arrahmani irrahim suratillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard ala ila llahi tasiru l umur. buy ñulug ak buy suukar ak buy xelli. sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu mas naa wax sëriñ Hamsatu Jaxate café dama leen cee fàggul loo xam ni bu ngeen ko xamoon lépp lu ngeen di def da ngeen ko ca boole. am na ku ma sa laaj sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu ni ko café ak attaay lu ci gën. sëriñ bi ni ko café bi ma nekkee ci géej gi bay ñibbisi laa bàyyee tubaab yi ñuulaay ba andi la ca des fii def ci barkeb sóoratul baqarati. warga wala attaaya moomu itam àngale yi dama leen a bàyyee xongaay ba àngale aw xeet lañu dama leen a bàyyee xongaay ba xong aw melo la andi la ca des fii def ci barkeb sóoratu ali imran. ni ko wan lañu ci mën a bàyyi mu ni ko wenn. sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo ni yépp laa digle waaye teg fii kaasub kafe teg fii kaasub attaaya di leen naan ci benn jataay loolu yi aaya naa ko. sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo nee na ku bëgg a agsi ci man ci bu gaaw del jàng sama xasida yi. ku bëgg a agsi ci man ci lu dul benn jafe-jafe del naan kafe. sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo nee na bu ngeen di naan attaaya ni ngeen ci fas ak njub kon da ngeen ko am. sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo nee na kafe mooy laa ilaha illallahu warga di muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. ba tey nee na kafe saafara la warga tiraanga la. sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo lii moo ko daan bind di ci junju li ko yàlla sunu boroom may ci attaaya ak kafe. nee na attaaya alif gi mooy azhabal mafasida wal makaariha wal afaati. sunu boroom demal dàq na mboolem yàq-yàq yi ak yun sib yi ak gàkk-gàkk yi. taa tombe gi mu ni tawfiixan minhu yàlla defal na ma tawfiixu dëkk jóge ca moom. alif gi ci attaaya gi attaa alif goog xëcci mu ni ataani allahu yàlla jox na ma tawfiixan minhu yàlla jox na ma tawfiix guddi mooy taagoogu. yaa gi mool al yumnu wal yusru wal yaqin. bu dee alqahwatu dañuy alif gi mooy akramtuka teral naa la. laam gi mooy laqantuka mooy sanaa la. xaaf gi mooy xawwaytuka ala ridaaya mooy dëgëral naa la sama gërëm. alkubeer gi mooy haddaytuka asiraatal mustaqim teg naa la ci yoon wu gën a jub. waaw gi mooy waalaytuka bila xaslin féetu naa say mbir te duma la wàccati. taa gi mooy alqahwatu mooy tawfiixan min ni defal naa la ko.